abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war soxal ñenn ñi. mbokk yi secret bi mooy lan? mooy kuy faral di am insomnie ak di tiit ci guddi. insomnie mooy kuy tëdd guddi bëgg a nelaw të ko nelaw jafe ko lool. am na ñu muy dal ñuy jëfandikoo ay somnifère ak yu kenn xamul, waaye daal ñaan gu ci am solo la. bu fekkee nit ki day faral di tëdd bëgg a nelaw të ko muy am insomnie, bu ko ñaanee yàlla mën na koo may ak dal ba mu nelaw yu tawfiixe. bu fekkee itam day faral di tiit ci nelaw, fitam di rëcc wala muy yuuxu, bu ñaanee ñaan gi incha allah du ko rëcc ci kàttanu yàlla. waaw, ñi ngi ko jële ci Umar ibn Shuayb. Umar wala Amr ibn Shuayb ci moom lañ ko jële. moom itam mu jële ko ci baayam jële ko ci maamam. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax baat yi. mu ne ida fazi'a ahadukum fi nawm falyaqul a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatini wa an yahdurun fa innaha lan tadurrah. rawahu tirmidi. Umar wala Amru ibnu Shuayb dafa jële ci baayam jële ci maamam. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, képp ku yàlla nattoo muy tëdd guddi di tiit ci nelaw, képp ku yàlla nattoo muy nelaw di tiit, moo xam guddi la moo xam bëccëg la, kuy tiit ci nelaw daal wala muy tëdd te du mën a nelaw, na wax baat yi. waaw, baat yi mooy a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatini wa an yahduruni. bu ko waxee rek incha allah ca lay tàggoog tiitaange la, dutul tiitati mukk te dina nelaw yu dal. ma baamtuwaat baat yi: a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatini wa an yahduruni. bu doon tiit ci nelaw daal bu ko waxee, foofu la tiitaangele di dakke moom, te dara du ko mën a lorate ci biir nelaw yi. bu doon am insomnie itam, insomnie bi dina dañ. muy bu doon am jafe-jafe ci nelaw, yàlla dina ko may tawfiq ba mu nelaw yu dal. lii Tirmidi moo ko solo. mbokk yi, kon dañ leen di tàggoondi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. jaa ngeen jëf, wassalaam.